بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه loo gis rekk mu nga aju ci yéene borom ak ci yittey borom bu ngeen gisee ñu waxee ni ñu waxee maanaam loolu Ali Seen wax ñu koy wax Ibnu Sina te mu wax ni je ne bois pas ce qui va boire mon intelligence dafa am lu ñu xaw jaaxal mu ne dañu tudd alcool fii te bu ñu jëlee alcool fii muy màndil nit te yàlla tudd alcool ci aljanna te bu nit jëlee alcool ci aljanna du màndi kon nag ingrédient bi yàlla def ci alcoolam ci aljanna ba du màndi xanaa day renforcer nit ci dignitéem ak personnalitéem ingrédient boobu mu ci def la bëggoon ñoom mboose jéem ko trouver ba ñoom itam ci seen biir jus yi bu ñu ko defaree mu def ci nit ki loo xam ni mën na nekk ndax mag ñi dañ daan toog fii di tudd benn soxna bu jigéen ni soxna siikat bu toggee ku lekk ñamam yàlla mën na def sa yaram araam safara parce que du ñam ba mais sellte ka def ñam ba moo tax ñu wax ko mu mel ni nag tey dañu war a présenter les produits de Fatima waaye pour ñu présenter les produits de Fatima dama bëgg avant ñu ciy dem ñu bàyyi xel ni jigéen ñi nga xam ni ñooy def loolu ñoom itam produit jaamur lañu kon nag ni ñuy sonne ci seen produit yi ak coono biñ ciy daj ak soin biñ ci am noonu la borom bi ci kaw moom itam sonne ci produit bi def ci soin bu toll noonu mu mel ni def na ci ay coono wut na ci ay mode d'emploi bi mu ci njëkk a utiliser mu ngi ko tënk ci téere bu ñu wax at-Tawraat muy Torah wala ñenn ñi di ko wax la Bible ñu jox ko yonent Yàlla Muusa mu waxee ci premier degré beneen mode d'emploi bi ñu tënk ko ci beneen téere bu ñu wax al Injil mooy évangile ñu dénk ko yonent Yàlla Isa mu waxee ci deuxième degré beneen mode d'emploi bi ñu tënk ko ci téere bu ñu wax al Quran muy le Coran ñu dénk ko yonent bi ñu wax Muhammad mu waxee ci troisième degré mu mel ni nag def di nekk une occasion parce que produit bi incha allah li ci aju ñi ko def danañ leen wax li ciy farata mais dafa am benn malentendu buy am maanaam ci ni ñuy interpréter diine nu mu jàppe jigéen ndax wax yi dafay bare or que wàllu jigéen dépassé na sax wàllu religion maanaam li ci xew dëgg-dëgg moo di jigéen dafa nekk victime benn conflit bu mu comprendre conflit bi xëy na dana reeloo nit sax mais lu am la mooy conflit sunu boroom ak Iblis lu tax nag mu demee noonu moo di sunu boroom Iblis dafa yaakaarul lu dul pexe te sunu boroom xeebal ko pexem
te yemul ci xeeb gi waaye daf ko tudd boole ca te mooy inna kayda sheytaani kaana daifa. donc tudd googu sunu borom tudd pexe iblis ni dafa tuuti te wëlbatiku tudd pexe jigéen ni pexe jigéen nag dafa rëy a innahu min kaydikunna inna kaydakunna adim. loolu moo tax iblis ci biir conflit ak sunu borom mu choisir jël jigéen comme otage ndax mën a utiliser pexe bu rëy bi ci moom pour fayoo ko ci lépp lu yàlla am. loolu mooy tax képp ko xam ni mën nga défendre cause am ci xalaat bu mu mën doon muy fexe di la jàppale ca xalaat ba pour que cause am mën a triompher. moo tax jigéen ñi danañu soow mais fekk ne liy poser problème bi jógewul ci l'islam mais dafa am ñeneen ñuy travailler pour wàcce jigéen te ci biir wàcce bi ñu defe ni diine moo ko wàcce. parce que lan moo gën metti baat bi ñu wax ni les femmes sont comme des crevettes. Il faut oublier la tête et déguster le reste. wàcce jigéen ba foofu ba ci daraja crevette bu fekkoon ne loolu rek moo tax yàlla bind ko kon du ko jar ndax yàlla pour moom li ma leen wax sànq ni jigéen symbole la, symbole noblesse la, symbole dignité la, symbole sagesse la waaw. kon nag du nangu ñu wàcc ko ba ci boobu niveau waaw. ba tax na léeg-léeg ngay gis ñuy soow nangam araam na, l'islam nanguwul nangam, dugg na fi génn fi, bu jigéen bëggee liggéey ñu ne warul liggéey, na muuru toog ci këram. mais li may jaaxal ba jaaxal moom mooy ñoom suñu mbokk yi nekk suñu mbokk arab yi ñoom ñi nga xam ni ñooy bind ci wax ni jigéen warul liggéey ñooñu nettali ci siira yonent bi pour wax ni Sayyidatna Khadija moo appuyé yonent bi ci biir mission yam te lim ko appuyé mooy alalam. mais fan la Sayyidatna Khadija jële alal bi? daf ko liggéey, daf ko ñaq, moo tax mu mën a dimbale yonent bi. kon nag ndegam foofu la araamawul woon masaat léegi jamono bi nga xam ne beneen jamono la waaw. ba tax na kon nag bépp wax bu génn bala ñu koy moomalee diine nañu seet ba xam wax bi fa mu jóge ak it lan la bëgg a taxawal ak lan la bëgg a appuyer pour ñu soog a xam ndax diine la wala leneen la lu dul diine. ba tax na kon nag xëy na guddal nañu waaye itam dañu bëggoon leeral lool rek pour ñu xam ni jigéen li ko l'islam di demander rek moo di bu ko kenn ëpp dignité, bu ko kenn yàqal personnalité am, bu ko kenn it teg ci ànd bu dul bosam. loolu rek moo intéressé sunu borom. ba tax na ci mag ñu jëkk ñi ba ci sunu kilifa yu baax yi daan nañu war a jël une décision bu nga xam ni décision bu doy war lay doon, waaye bala ñu koy jël ñu woo jigéen bu baax laaj ko xalaat, laaj ko conseil mu jox leen ko. loolu moo lay xamal ni jigéen ñi am na fu seen daraja ak fu seen cër yegg. loolu tax mag ñi di ko doxale noonu. kon nag